Ibrahima dañ yow li ngay def dara baax nga ne suñ Mor jooy dafa xam ne da ngay triser rek ah yow sa tànt bi moo dul dee da nga ko dul tooyal talos bi di ko diw del rey tànt bi ba mu dee li ñuy wax ne xam nañ ko de dañu ay maçon waaye li ñuy wax nii xam nañ ko bu baax a baax da ngay sóob ki kan la jëli Njaay moom li Njaay la ki mooy laan Njaay gi nii waaw gaa yi ñooy raax daara ji ñu ngi nii de xam naa ñii moom ñu ci bëri waa daara ji rek ñëpp sax waa daara ji lañ kenn génnu daara ji waaw Ibrahima dëñ ñu ngi nii xamul Ibrahima dëñ Ibrahima dëñ a ngoog waaw mu ne bari yaa ngoog mu ne bari yaa ngi nii Ibra Njaay ngi nii mooy njiit li waaw mooy chef de chantier bi Talla Njaay ngi borom abiyaas bi lifi fi dara nag gàddu mbaxanaam mi gàddu peel bi wër rek waaw aboo ngi nii moom tamit lii rek la fi nekkee toog rek la fi nekk defoo dara nga ma xaama jël la sëñ bi it moom wirda rek la fi nekk day toog di wirda rek waaye moo yor ñaan yi moo yor wàllu ñaan yi Ousseynou Ndiaye moom Ousseynou jël ma may dóor mooy da ngaa xam dara bu ma la jëlee da ngay rus donc aboo ngi nii nee na day raax xooleen ñu mu téye tëral bi muy sam man day ay waay aboo ragalal yàlla waaw dóoral jaxas bi bari na dóoral aboo ragalal yàlla muy di sa métier non dóor bi de xam naa ne dinaa ko jël waaye sa defet lay doon rek non abo li rus na ne abo bul yàq ciment bi dafa seer xanaa xamoo ciment lu muy jar xanaa xamoo lu muy jar base yi nga def xool ko nii la lay def gàddu peel bi gàddu mbaxanaam mu bari mii di wër rek sànke bi waaw yi bàngoo xalifa maa ngi ne xalifa maçon yi cam nii la ñuy dóore waaye yambar mii jafaay Ibrahima Ndiaye mooy chef de chantier bi waaye chantier bi kat fi mu toll toog nañu ba 3 heures waaye gisaguñu benn añ bu fa wàcc seegu añ de benn wàcc seegu xiif nañ kay man de xam naa caaf li ma yéegas néew sax moomu téye waaye kon ki dong Ibra Faat lu mu def tooy